كان يطول كل من مشاه في كل زمن وكان واسع العطن يضحك بالتبسم ووجهه مدور وهو خميص أزهر وهو بهي أسمر مرتل التكلم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. ñu ngi fii ci jumaa ju mag gi ci Touba almahrusa di daairatu muxaddamatul xidma bi sëriñ bi dénk jumaa ji ànd kook daairatu rawdu rayahin. ñu amoon ndigal ñu yeesalaat ndigal li it mooy fas yéene dundal guddik gane àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci biir jumaa ji ay at ngi nii ñu di ko def ba tey jii Cheikh Mouhamadou Mountakha hafizahullah wa raa yee salaat ndigal yi ci ñaari mbooloo yooyu ñu war a ànd ak mbokki taalibe yëpp ak mbokki jul yëpp ñëw fii ci jumaa ji dundal fi gàmm gi ni ko sëriñ bu mag bi radiyallahu daan ko defee ci Thiène Jolof ak ci Njaareem. ci loolu nag la ñuy wooyee mbokki jul yëpp mbokki taalibe yëpp di leen soññi ngir bàyyi xel guddi gu mag googu nga xam ne sëriñ bu mag bi wax na ci yu bëree bëri bokk na ci rek li mu wax ne tanzimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin muazimi. ci loolu kon ñi ngi woo mbokki jul yëpp di woo mbokki taalibe yëpp di leen séenu di leen bàyyiloo xelit barab bi ak li mu laaj ci ay teggiin ak yar saa buñ dëkkee fas yéene ànd ak mbooloo yi koy taxawal ci nam gën a mate ngir li ci nekk ci aw yëpp ñu mën cee bokk jot. ñu ngi woo ñëpp di séenu ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp te di leen siyaara di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk. su ngeen gisee jataay bii nag ak kaddu yi nga xam ne sëriñ Mbàkke Abdourahmane jiital na ko ñu nekk fii ci jumaa ji xam ngeen ne bis bu tedd bi jublu si na ñu am ndigal ci Cheikh Mouhamadul Mountakha yal na ko fi yàlla yàggal te wéral ko ngir dundal guddi gàmm fii ci jumaa ji ni ko sëriñ bi daa dundalee ci barab yi nga xam ne moom la ko daa defee moo xam Thiène moo xam Njaareem ak barab yi mu daa nekk yëpp. xam ngeen ne daayira Muxaddamatul Xidma yàgg na koo def waaye ci jamono Sëriñ Sidi Muxtaar la joxe ndigal ne daayira Rawdu Rayaahiin ak Muxaddamatul Xidma nañuy ànd di ko jëmmal ci jumaa ji. boobaak léegi nag kenn ku nekk xam na ne gàmm gi rëy na lool te kawe na lool te nit ñi dañuy bàyyi ko fu nekk di ñëw di ko teewe si. loolu nag moo tax ñu fas ko yéenee defe nañ ko daa defee waajal ko ci ni ko sëriñ bi waxee léegi ci sunna ngir màggal ko ci sunna. programme bi nag nii lay tëddee xam ngeen ne gàmmu sëriñ bi bu ko daa dundal daf ko daa booleeg alquran ak xasida muy fukki kaamil ak ñaar ngir dàkk ci guddik fukk ak ñaar yi ak ñetti kuréel yoo xam ne daf koy boole ak barsan jiyu su jàngee benn buntu jàng fukki bayit ak ñaar ci jasbu fukk ak ñaar ci muxaddimaat fukk ak ñaar ci muwaahibu su noppee jàngaat beneen buntu noonu tamit la ko daayira Muxaddamatul Xidma fas yéenee defe lu jiitu loolu nag am na ay waxtaan yuy am laata loolu ginnaaw gee rek incha allah ci 9h njàng mi dana tàmbali suñ Cheikh Gueye Mayib dana fi jàng ak suñ Bolle Mbay barkellu ak kuréelu Muxaddamatul Xidma bu ndaw bi bu 23h jotee nag incha allah ci lañ war a tàmbali barsan bi ak kuréel yi ba bët set 23h bu jotee incha allah ci lañ war a def waxtaanu diine woo xam ne ñu ngi war a waxtaan ci yonente bi ak ay saxaabaam sëriñ Seexuna Abdul Wadood moo koy def 0h muy minuit nag incha allah ci la njàng mi war a tàmbali ci njiital sëriñ Ahmad Badiyu moom Cheikh Amadul Fadal ak sëriñ Afiya Buso ak sëriñ Abibullah Jatara ak kuréeli Muxaddamatul Xidma yi nga xam ne mooy ñetti kuréel yi ñu ànd noonu ba bët set incha allah. niki noonu tamit xam ngeen ne at yëpp Cheikh Mamadul Muntaxa daana ñëw ñaanal ñu yeewee ñu incha allah loolu it ñu ngi koy yaakaaraat incha allah te ñaan suñu borom defal ko kattan ak wér. kon su ko defee nag ñu ngi laabiire suñu bokk yëpp suñu bokki taalibe yëpp ñu bàyyi xel gàmm googu ñëw ci penc mi waaye ñu ñëwee ci ak ay teggiin ak ab yar ak worma ji nga xam ne penc mi laaj na ko ñi nga xam ne dañuy indi ay ñam ñu bàyyi xel
ñam yi buñ koy indi ñu teg ko ci loxol ñi koy séddale ngir ñu bañ kenn ku nekk di séddale sa bopp moo xam lu ñu naan la moo xam lu ñu lekk ak lu ñu dem ñu moytu jaxasoo bi bu baax a baax te kenn ku nekk ci dara ci loo xam ne day dundal guddi gi moo xam da ngay jàng alquran wala xasida wala ngay jàng alquran wala ngay yor sa kurus di wérdu bu defee góor ñi ñëpp nañ nekk ci penku bi jigéen ñëpp nañ nekk ci soow bi te ñu moytu jaxasoo bi baax a baax loolu mooy tax tiyaaba jiñ digle ci gàmmu ñu mën koo am kon ñu ngi sant ñëpp di soññi ñëpp di soññi mbokki jullit yëpp ñu bàyyi ko xel te li nga xam ne moo ci war ci ni ko sëriñ bi diglee fa kullu man anfaqa fi mawlidihi l musharrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi xadri dirhami képp koo xam ne jël nga sa alal dépassé ko ci guddi gàmmu mel nga ne ku teewee xare Badar ak xare Uhud te loolu mu ne su ko am lu faat la kon nag occasion bu mel nii kon war naa tax képp kuy taalibe wala kuy jullit nga bàyyi xel loolu kon su ko defee ñu ngi sént ñëpp di ñaan suñu borom ñu àggale ñu ci ñu def ko ci jàmm barakati xaadim rasul assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh كان يطول كل من مشاه في كل زمن وكان واسع العطن يضحك بالتبسم ووجهه مدور وهو خميص أزهر وهو بهي أسمر مرتل التكلم